أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi ci waxtaan wi weesu ñi ngi doon waxtaane weeru koor ay ngëneelam ak i jagleem. waxoon nañu ne weeru koor dafa barkel lool ba loo ci def ci lu baax du yam ak nga def ko ci beneen jamono bu dul weeru koor. lii misaal mi mooy ibnu abbas radiyallahu taala anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne umratun fi ramadana taadilu xajjatan. umra ci weeru koor am na daraje aj, maanaam yool bi ngay am boo ajee Makka boo umra jee ci weeru koor danga ko am. loolu nag taxut aj wàcc la, dañ laa wax rekk ne ñoo tolloo daraja, waaye aj moom day farata ci ku ko man. kon weeru koor fula ndeefuk pay la. jële nañu ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne afdalu sadaqati sadaqatu ramadan. sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax boo def ci weeru koor. niki noonu ki woor nga jàppale ko ci lu mu doge wala lu mu ndogoo, kii naafila nga jàpp ndalal ko nu mu ko defee, ki ciy jaamu yàlla maanaam kiy jaamu yàlla ci weeru koor nga yombalal ko ko, yàlla dina la defal lu toll ne seenub yool ci seen jaamu yàlla yooyee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man fattara saa'iman falahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay'an. ku woor nga jox ko lu mu doge am nga ca yool bu toll ne yool kooram googee te du wàññi ca yoolam ba dara. kon weeru koor weeru tab la, weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru mucc ci sawara la, weeru joxe la, weeru dimbalee la, weeru jëf lu baax la. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fi ljannati ghurafan yura zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha. qaalu liman hiya ya rasul allah? qaal liman tayyaba alkalaam wa at'ama altaam wa adaama alsiyaam wa salla billeyli wannaasu niyaamun. mu ne aljanna dafa am ay kër yoo xam ne dafa am ay salon yi boo nekkee ci biir di seen ci bitti, boo nekkee ci bitti di seen ci biir. loolu day misaal rekk taar ba. ñu ne ko sang bi ku moom yooyu kër? mu ne kii wax lu baax, di joxe aw ñam, saxoo koor, tey naafila guddi bu nit ñi nelaw. te yooyu lañu santaane ci weeru koor. kon boo ko defee bokk nga ci boroom kër yooyu ngeen ngi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam di wax. loolu di wone ne koor boole ko di julli ak a sarxe day àggale jàmm ci yàlla.
am na kenn ci gaay yàlla yi ku wax ne yoon wi jëm ci yàlla julli moo lay wommat yóbbu la ba nga xaajal, koor jël la àggale la ca buntub yàlla, sarax nag mooy jàpp ci sa loxo daldi lay dugal nga giseek yàlla. bu ñu sukkandikoo ci wax jooju dañuy xam ne boole jëf yu baax yooyu mënta ñàkk, ndax kenn ku ne am na fu muy yam ak yow, te ku la ci fekkut fam la mën a jëlee du la mën a jàllale. loolu kon di ab soññee bu wér ci gën a góor-góorlu ci woor na mu ware, boole ko jëpp jëf ju baax ju ñu yàlla man loo ñu boole ko ca, gën a fonk waxtu yu juróom yi ak di jàng alquranul karim tey dimbale ñi aaju woon dimbal. bokk yi, bokk na ci ngëneeli weeru koor wàcce gi yàlla wàcce alquranul karim ci weer wi, muy téere bu màgg di waxi borom jaam ñi, di wax ji gën ci wax yi, muy ngëneel lu yàlla jagleel weeru koor ba di ko tagge. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. kon loolu doy na sëkk ci mu gën ci weer yi. bokk na ci ngëneel yi weeru koor guddik laylatul qadr ki ci nekk. ci guddi googu la waxi sun boroom jooji di alquraanu karim wàcc. ibnu abbas radiyallahu taala anhuma nee na yàlla subhanahu wa taala dafa wàcceendoo alquran ji yépp benn yoon, jële ko ca lawhul mahfuuz indi ko fu ñuy wax baytul izzati ci asamaani adduna ji, di ko wàcce nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dog-dogaan ci 20 at ak ñett. mu aju nag ci ay xew-xew yoo xam ne moo doon sababu wàcc ga. wàcc googi mu def benn yoon nag bàyyi ko lawhul mahfuuz ñëw baytul izzati ci asamaani adduna si mi ngi doon ci guddig laylatul qadr. moo tax subhaanahu wa taala ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. laylatul qadr nag doon guddi gu tedd, guddi gu màgg. moo tax subhaanahu wa taala ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. guddig laylatul qadr moo gën junni weer. da nga ciy dégge ne jaamu yàlla koo def ci guddi googu di nga ci am yiw wu ëpp fopp jaamu yàlla junni weer yu laylatul qadr nekkul. kon li nga mën a dajale ciw yiw ci guddig laylatul qadr mënoo koo am ci 83 ans, juróom-ñetti fukki at ak ñett yoo saxoo jaamu yàlla mënoo ko ci am. kon guddi gu màgg la, guddi gu mat a fonk la, guddi gu mat a dundal la. ku yàlla def nga fekke ko war nga góor-góorlu bu baax ba yiw wa bañ laa rëcc, ndax benn yoon lay doon ci at mi, te bu la rëccee xamoo ba xam danga ko fekke waatam déet. kon guddi googu bokk na ci ngëneel yi yàlla jagleel weeru koor. bokk yi, weer a ngi nii woo xam ne yiw wu ñu rëccoon mën nañ ko cee dabaatal, ndax ful gu rëy gi yàlla di ful payut lépp lu baax loo ci def, ba tax na mën nga cee am loo amut woon li weesu ci sa dund. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.